këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma ñu xàmmee nañ piis ak reket yi. waaw wàccal nga tëtal ma kër Gamou Gueye booy. sama yóbbal damaa bëgg mu yegg bu Gamou ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg dañuy daje. dóobe na fi kër gi yëpp ah yëngal na kër gi yëpp fekku fi kenn ay jigéen rek la fekk si kër gi. ko jaxal wax na Abdoulaye ki nga xamante ne mooy caatu ngéwél wax na waaye dañuy jëm rek ci li nga xamante ni mooy dàllinkoor bi waaye Modou Anta Awa boobu dañuy ñaax suñu mbokki mbër yi ñuy waxtaan ak supporters yi bu baax parce que am na loo xamante ni jóge woon na fi mu ngi fi dellu si waat te gën a luñu te ñun waa làmb ak promoteurs yi fu ñu toog dañuy jooy li nga xamante ni mooy sponsor surtout bu ñu jooy nag sponsor waruñu def loo xamante ne day dàq sponsor surtout ñi ànd ak mbër yi nañu bàyyiwaat xel ne mbër yi seen adversaire mooy seen trésor yaakaar naa ne ñooy mayante xaalis ci seen biir jar ñuy dem ci face à face yi di fa xeex di fa xuloo loolu nañu ko bàyyi amul sens amul bëri day defarul day yàq te itam yaakaar naa ne loo xamante ne day demee sponsor ginnaaw war nañ ci gën di wax Modou Anta loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax dañu gis face à face yu bëree bëri su amee ay violence yu métti ci mujj te loolu gënaluñu et puis communication bi dañu koy gën di defaraat ci plateau yi ak face à face yi temps yi passé temps yi yëpp mbër yi bu benn wax bu mbër wax rek ñëpp dañu ciy bëgg a topp xam nga dañuy dugg sax ci domaine li nga xamante ne mooy yoon ay procureur rek ay nangam ak ay maa ngi nuyu ruq baak ay affaire d'accord bañu ñu ko nuyu koo xamante ne mu ngi ci kaso gi bañu ko ñaanal mais bu ñu ko def loo xamante ni bës la bu ñëw rek ne maa ngi nuyu waa Sambour 43 ak ay affaire loolu lañu ci bàyyi xel bu baax a baax loolu sponsor bu nar na ñëw sax dégg nga wax ne dootu la ñëwee danaan nii waa làmb dañu leen di jàpp macha Allah loolu lañu ci bàyyi xel bu baax jërë ngeen def ma baal ma ngeen baal ma benn kii bu gàtt bu ma doon indi la rek ñu dugg ci li nga xamante ne mooy Eumeu Sène Senior ak Serigne Ndiaye numéro 2 yaakaar naa mooy ñaar ñoo xamante ni yàgg nañoo xiir wante yaakaar naa ne bataille de mystique bi commencé na Eumeu Sène Senior a ngi yor benn yax bu ñu bët mu ngi ci xool Serigne Ndiaye numéro 2 Serigne Ndiaye numéro 2 mu ngi yor benn car xaw ma nu mu koy demee dañu ko ëwee ay kataaw ak ay yax gis nga ko bataille de mystique yaxu preuve wërax kon bataille de mystique bi commencé na te 14 mai yegg seegul ci Modou Anta kon Eumeu Sène Senior dañu koy waaye ñu dégloo waay ñu ngi ci cappaandaw ko ñu dégloo waaw ñu déglu parce que ñaari mbir yi li ñu nar a waxante dafa am solo diggante Eumeu Sène Senior ak Serigne Ndiaye numéro 2 Eumeu Sène Senior tey yaa ngi fii sa ménagère signé na jël na setam ñu bàyyi na nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci salle bi ak ñi lay seetaan à travers Gaston Production en direct ak ITV ñu ngi leen di ziar bu baax ak yeneen si bi ñoom Thior ak Mato gaay yëpp ñu fi daal amul ko la bu ñu liggéey du ñu matal Allah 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 Auzubillah bismillah inna waliyallah Auzubillah mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla bu baax sant bi sant suñu ñaari waajur ñu fi teew ñëpp ñu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Ramadan ñu fi bàyyi ko yàlla na ko yàlla suñu borom xaare àjjana ak bépp bakkan borom fi bàyyi ñu fi bàyyi suñu borom defal seen taxawaay te defal leen jàmm te yàlla suñu borom teg ci ndaw yi bépp loxo ci bàcc suuf la di nuyu ñu fi teew ñëpp di wax ne signature tey bii may def nii gis na gan waaye tamit oyof na ba dégloo waaye gis na trop waaye oyof na ba mel ne làmb ndax boo déggee gis na gan mooy Serigne Ndiaye sa manager moo ma jël sama place sa manager moo na ma wax li may wax nii nag lu diis la ci man nga ne sa manager bi gars yi dégguñu la manager Serigne Ndiaye moom la jël sama place man moo njëkk a mënul na manager Serigne Ndiaye mënul na waxal suma place manager Serigne Ndiaye mënul na ma signer ayca doxalal làmb day loo xamante ni man xaw ma làmb lu mu doon ma firndeel leen tey man du ma mbër lu tax parce que
bëgg naa lamb trop waaye ama doxalal balaa xol bee tooy macha allah ñu may ko mu naan ndox yaakaar naa ne lamb moom daa wuyoo turam lool may ko mu naan ndox ndeysaan Baye Fall la est-ce que loolu ak lamb ànd lu nekk ci xol rek yaakaar naa ne lu ci jóge rek ci xol lay dellu si ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax may ko bu ko defee mu gis boppam Mamadi ñu bàyyi ko ba mu del si ba toog bu ko defee Serigne Ndiaye doog a nuyu waaye Mamadi may jàllale benn message rek arrangement rek lay mujj kon yaakaar naa ne mën nañoo nuyu Serigne Ndiaye numéro 2 waaw ayca Serigne Ndiaye Coriace Moussa Ndiafat maa lay siyaare bu baax bos maa lay siyaare bu baax moo la bëggee gaaw ak dégg na waaw sant yàlla bu baax julli si yonent bi sant suma ñaari waajur di gërëm suma écrit waajur Fass bu baax a baax a baax nga tere sama mbokk Fass nooyu su mbokk Tafa Gueye ak su mel ni sumay entraîneur par exemple di ko ñaan mu nekk entraîneur di nuyu sama ménagère Seydou Mbaye di ko ñaan jàmm salaam di nuyu gëm tere mooy soosé di jaare nag waajur Fass yëpp suñu papa Gueye Camara di ko ñaan yàlla xare ko àjjana di jaare ak lamb yëpp yoo xamante ne mooy ram daal na bëgg dem mooy jaay di jaare suma waa koñ nag sama maam dafa génn àdduna muy mère Mbaye di ko ñaan yàlla xare ko àjjana di nuyu ñi nga xam te ni waa ma Medina gi ma juddoo yaroo fa màggee fa di nuyu suma mbokk séeréer yi waa Ndiafat séeréer Ndiafat Bayut Ndiafat Socé Ndiafat Escale ak tund Ndiafat yëpp di nuyu waa Gambie suma papa Dial Aziz suma papa Cheikh Soumboulou xam nga di nuyu waa Gambie yëpp ak Kolda yi di nuyu waa Guinée Bissau yi di nuyu suma coach le grand Kanté Bodian di ko sant bu baax le grand Maxi Bodi di leen bëggee bu baax a baax ñun waa salle bi yëpp di leen jaar bu baax a baax di nuyu suma adversaire nag di remercier ki nga xamante ne mooy suma baax Gaston Mbengue parce que vraiment combat jafe woon na trop vraiment di sant suma adversaire tamit bu baax a baax ci courage ak jàmbaar bu mu am ba jël moom di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu suñu frère Laxa Ndiaye di nuyu ñaari mbër yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp daal di nuyu suma gars yi may àndal nag bu baax a baax su mel ni Zal Bara xam nga Ousseynou nu Sofay Galas xam nga moom Samba Mour Lamine di nuyu gam ne mooy Baye Abdou Kabalowski di nuyu waa Ndar yi bu baax a baax waa golf yi di woo ñëpp ñu waaj combat bi daal daal dafa ndam bu rëy bu gaaw ak suñu tubaab jërëjëf ma dugg ci question yi rek ama seen siñoor jël nga Serigne Ndiaye numéro 2 wa yoon bi yàgg na waajtaay bi yàgg na ñëpp bàyyi ko fi nga jël ko si diggante ak Serigne Ndiaye numéro 2 feebar yëpp dafee nag nga taamu siti maa ngi jógal waa saal bi bu baax te nit kese la mënu ma wees doomu aadama barki maam Cheikh Ibrahima Fall laa la waate Modou Baye bii defal xam nga ne sama yaay billaahi wallaahi ñëw ci Serigne Ndiaye pour tey Serigne Ndiaye kër dañoo ñëw pour ñu fay ñu bàyyi ci jàll dañoo ñëw pour xeex ak yow ba mu sab-sab bëre ci yow loo musu daj te sax dajoon nga ko man ak yow toog nañ nit moo dox suñu diggante suñu toll nii man ak yow bëri nañ ba pat dama koy bamtuwaat ñu bëre ma ne la man ma am 4 avertissement ba defantir loolu ñu dox nga am 2 avertissement ñu disqualifié ma ndax temps bi dafa jeex mais dama lay wax nag jamono boobu noonu dama bëggoon fay sama jàngu doom benn semaine ma ne xaaral ma dugg ci àll bi te war lu ma entraîné làmb la nag mais barki maam Cheikh am nga combat am nga client boo dul yàqale fenn am nga client bu soxla am nga client bu bëgg am nga client bu ay mbokkam yàpp ndam nag yàlla suñu borom moo ko moom bu ñu xamoon fu mu nekk duñ ko laaj kenn dañu dem jëli ko mais lii di jom di fula di fit ak njàmbaar dafa nekk ci doomu Saali Jigéen Njaay Gambe ne Biram Tenn Njaay Gambe day yóoru jam nga barki maam Cheikh am nga lamb ju mat lamb barki maam Cheikh am nga lamb ju mat lamb te damaa ñëw ci yow pour ñu lamb damaa jël combat bi pour am ndam ma waxaat ko rek bu ma xamoon fu ndam nekk damay dem jëli ko c'est la première fois ma dugg écurie Fass te sax nag bu soobee yàlla incha allah yàlla baax na ba bés bi incha allah Serigne Ndiaye am nga lamb ju mat lamb encore une fois di woo waa Diourbel yëpp di woo waa Diourbel yëpp di woo waa Diourbel yëpp Baye Fall man damay mburu dëkk man damay mburu Baye Fall man sampu ci bi la Fall man ragal ma fi ma jëm
parce que am si Ibra xol ma fu muy dem man ab donga laa man dongab si Ibra laa man ci wanagu suñu Ibrahima Fall Ndar laa yeewoo te dama judd fekk sama papa ak sama yaay nekk ñun mën a seede bari na dama lay wax ne la dama ñëw pour làmb waaw feebar yëpp da ngaa tudd siti te feebar yëpp garab yëpp garab siti moo ci gën a yomb souvent 1000 francs ñi di la ko jaay juróom fukk garab siti seeru waaw di nuyu waa waxaan bu baax nag di nuyu waa waxaan bu baax di nuyu waa waxaan bu baax a baax di leen jaar bu baax di leen sant baax di leen gërëm wax jaru muy bëri xam nga wax jaru bëri mooy lan moom bu taxawee day làmb dañ war neex rek lii du combat lii mu ma ko def combat lii dafay musculaire la daf leen déggoo ko de xam nga dafay musculaire mooy lii déggoo ma xanaa këpp avertissement mooy lan mooy bëri ak yow nga am 4 avertissement mooy lan bëri woo non yow xel bu sell la rek bu mu joxee victoire mooy lan moom 4 moom 2 mu ne parce que mbaxat soo bëlee foo gis 4 avertissement 3 mu jeex na bàyyi xelam bu ñu fooyee ma dama nekk si yoon damay dem nag suma yoon ku si taxaw damay effacé ko ne suma yoon incha allah général Malika dañuy laale nga ñu ci mbapat ñëpp da leen a effacé ba ak tong day xeexal ñoom bëri ñoom laa muy métti tu parles avec Serigne Ndiaye numéro 2 waaw yow mooy maintenant la ñu ngi woo maintenant yëpp nag ñu ngi woo si combat bu baax a baax a baax dégg nga Serigne yàgg ngaa dugg Géejawaay ñaari Oumar Nga ak Ndiaga Sarr te kii na ne moom mooy daj dëkk Géejawaay loolu moom moo koy wax moom moo koy wax su ko neexee mun na ko wax am na si plein droit moom xam na ne mooy lan déggoo li ma wax déggoo ma ne réveil musculaire wala déggoo tubaab réveil musculaire ah dégg ngaa bëri combat bu nekk te kii moom day bëri comme ni taa naan doon sonn mënul jéem am jaay joxoon Modou Anta xam nga li réveil musculaire waaw mooy lan réveil musculaire asalaamaaleykum maa ngi sa abisina dama def li ma def mooy j'attaque je cogne et je gagne incha allah rabbi déggoo li ma wax xanaa voilà xaw ma échauffement xaw ma réveil musculaire mais li ma la mën a xamal mooy maa ngi déglu gars yi di wax nga naan faxas joxos wala ñoom baaba joxal maa ngi déglu gars yi di wax nga naan faxas du ma poussière te du ma tâche Serigne Ndiaye dinaa mel na yow essence bu taxati du weex ma tënk yow doo dégg musoo làmba ku mel na man barki Cheikh musoo làmba ku mel na man Serigne Ndiaye da nga am combat pur barki maam Zoro Fall da nga am combat pur te dañuy làmb dëggantaan Ndiaye te jëluma Serigne Ndiaye pour ne dama ñëw pour am si ndam te yàlla ma ko yàlla suñu borom jox ci barki maam Cheikh ci barki Baye Modou Diouf Fall dama ñëw pour am sa kaw ndam barki Zoro Fall ma waxaat la ko nga jàpp ko def ko sa bopp Baye Fall man du ma ay poussière bañ may faxas Baye Fall du ma poussière bañ may faxas Fall essence ci loolu sax maa ko raw damay xeet damay bëgg ci li ma bokk lépp mënu maa ñàkk jom ci li ma bokk lépp wallahi wallahi dina xaram ne ñu faxas mbapat bi na ci ñëw nee na da nga doon daw rek am 4 avertissement taxawoo su fekkee dama doon daw man bu fekkee dama doon daw yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom lu waral avertissement yi li waral avertissement yi mooy moom da moo ma gën a maîtriser lutte simple ok tey daw jël ma laa ganale su ma jëlee waaw dugg ma bu ma jëlee barki Seer Fall moom moo njëkk a may avertissement barki Seer te dama ko defoon sax ba mu def kaa rek ñëpp xuuxu ma ñëwaat kon ne bëri bu fekkee da koy wér dina wax man Fall du ma koy daw man ko nag ngambeel laa
te di bàyyi waat mais amul ay yooyu noonu de man arrêté ma ko ñu def moom xam na li may wax bu baax bu fekkee li mooy wax li mu wax noonu dafa am parce que maam Cheikh Fall yàlla bu ma fekk samay njëriñ ñu njaboot am jaay joxul jóg bu ñu ma xaar ma ñëw dama lay wax ne la carrément man ak moom dañuy bëri ma ne coppe tànkam moom mii man je me rappelle très bien parce que boobu nekk ma ci dara damaa demoon rek pour wuti wecci fay sama jàng doom lijjanti ko kese ma ne coppe tànkam boo jëlee tànkam dangay am point ma ne coppe tànkam ñu bëri ci man ak moom maa ak moom ñu bëri ci man ak moom benn ma am ci moom avertissement nit ñi nii du ma bàyyi ma fenn am na ñaar may soo commencé am xaw ma benn may soo commencé am du ma fenn kat te bu ma bëggee sa nar kat faal yàlla mu dugg amul dama la invité à lundi passé Alaaji Ngay Jaañ laaj la Alaaji Ngay Jaañ laaj la nga ne jëlu ma Serigne Ndiaye numéro 2 pour daanu Abouba te ñu bëre dañu foog ne Serigne Ndiaye numéro 2 day ñëw jaar ci sama kaw jàll mais après la ñuy comprendre xam ne man daanaan la ndax da nga koy dëggalaat wala ñu toog ci salle bi ñëpp ku ci fekk jouru lamb ji barki jéem rek dootu jéem ah bon ñu toog ci salle bi ñëpp ku ci fekk jouru lamb ji te yàlla ko ñëpp fekk sax nag waaw yàlla ko ñëpp fekk yàlla ko ñëpp fekk barki maama waaw mën naa mel ni combat ak général Malika drapeau maire Malika ba la woon général bi stade bi ba mu fees ndax mel ni moom ak xale ba nga xam ne mooy Buur Sine bëre ba bi mu daanee Buur Sine mënta taxaw Buur Sine mënta taxaw ñu àndandoo tëdd li nga fa yegg ak kii bon man de tàmm naa loolu daanaka ay bëri ba ku nekk di ñandoog yooyu noonu tàmm naa ko de yooyu sama xam naa ma mbëggeel la rek yooyu moom sama mbëggeel la loolu day am de rag bu miti boobu noonu waaw non day am mais adversaire te lim gën a bañ moom mii lim gën a bañ laa koy def bëggul ko wërtal non bëggul ko wërtal non bëggul ko wërtal ba pare li ma ko wax mu dégg ko taxaw ci ñëpp naan ay man yar la ma ñëpp xamee lu dëgg lu wér la wax yar la ma ñëpp xamee mais musuma la dépassé bu fekkee ne li ma la waxoon moo taxaan nga taxaw naan man yar la ma ñëpp xamee mooy sëriñ bi tàpp la mais ëmb tàpp la suñu tàppatu bagee daf lay ñoŋal nag parce que xam na sa manquant tàppet la encore une fois ma waxal la ko nga dégg ko bu fekkee loolu moo tax nga bëgg wax ne man dama la dépassé wala dara man dama respecté bépp doomu aadama parce que loolu la ñuy jàng sama àdduna dama mën a jox nit cër mais dama dégg sa benn soxla ngay wax que da mel ne da nga bëgg a jóge jaxase xam bàyyi baal doogay faal man loolu taxaw ma jàpp xoole ma leneen bu fekkee ne loolu moo tax ngay wax maa la ko waxaat encore une fois tapet nga jox ko muy ro ITV am na yoo xam ne boo koy wax ay waxu signature contrat rek boo ma juddoo Medina màggee Medina yoroo Medina ngay taxaw wax si genre communication yi moom la bàyyi xelam muy koy bu baax a baax a baax man j'ai fait mes pas damay compétir du jour au jour nekkul benn combat bu 2 minutes 30 mooy sonal déedéet kii xam nga ma boole moom dooy wax yi déedéet avec bi suñu liggéey ma def la may def mu jeex ma seet neneen looy bañ noonu nga xam ne dugal boobu moom ne carrément moom loolu day nax boppam carrément boobu siflee man moom ku ma xam-xam ne boobu siflee damay dox moom pour lay dox moom bu ñu dajee day wadd rek day wadd man xale bu ndawaa damay entraîné comme un fou nekkul moom mooy taxaw suma xam ne dox suma kaw moom amul mental bu amul capacité boobu mais temps yi Serigne Ndiaye da nga ñam xeex bi trop te waa ji bagaaree la de wane na ko ci ñaari combat bi mujj de mbër ba bëgg bu ñu wax ñu dugg te man moom mën naa la juróom mën naa la yow mën naa la màggee mbër laa moo tax muy compétir nekk si mbapat yi mais comme samay combat de A à Z gàtt ba bi siflee di nga ñam benn direct wala ñaari direct gàtt nag tey direct yu baax laa la wax mooy man je suis bien encadré macha allah je me suis sama papa Ba Moussa Gueye bu baax a baax nuyu sumay entraîneur su mel ni Kanté Bodian bu baax a baax di nga sant ba di gërëm li ñuy wax nii yëpp waxu signature ñaar signature la rek yaakaar naa ne dañuy jox Abdoulaye da ngaa jàpp ne waxu signature laa wax mais li may wax dafa dëgg ci man li may wax dafa dëgg ci man li ma la wax moom loolu laa def léegi danaa la encore une fois bu ma xamoon fu ndam nekk dama koy jël mais dama ñambaar ak fit xam naa fu mu nekk dama koy jël tegal la ko sebet tàppat nga moo tax doo ko xaar loolu moo tax baa gisee peut-être ñu bëgg a bàyyi ci xel nit
del xons champion del xons bu ko ma réveil musculaire ka yow sekk yow cons réveil musculaire Abdoulaye may wax suma di nuyu suma waa équipe yi yëpp di nuyu sumay coach di nuyu suma manager jëliwaat maa ngi koy siyaar di nuyu suma papa Ibrahima maa ngi koy siyaar bu baax a baax di woo géwél yëpp ndeysaan maa ngi woo géwél yëpp bàyyiwuma kenn maa ngi woo géwél yëpp bàyyiwuma kenn xam nga di woo wax waa géejawaay bu baax di nuyu grand Lirou Diane lu doy waar a def pour mu am combat di ñaanal Balla Gaye di ñaanal Sa Thiès di ñaanal Marley bépp doomu géejawaay ñëpp maa leen di ñaanal bu baax a baax waaw xam nga di woo waa Diourbel bu baax a baax di nuyu ñu ma àndal ñu suma grand frère suma papa Abdoulaye Ndiaye kooku suma baay la suma papa la ndax moom laa gis man gisuma ndey gisuma baay Abdoulaye Ndiaye mooy sama lépp di nuyu Bala Faye suma kaan Ndiaye di nuyu Pape Thiar maa ngi koy siyaar Lamine Touré koo xamante ni moom bon maa ngi moom mënu ma sax wax ci moom sama xarit la Babacar mi nga xamante ni dafa maa ko woo mu bàyyi léppam ñëw topp ma maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax xam nga di nuyu bu def ci code di ko siyaar bu baax a baax di siyaar waa Mbour bu baax a baax a baax a baax di leen jiyee bu baax a baax di siyaar Alain maa ngi koy siyaar bu wax borom Rente Dakar maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Papa Touré borom Italie di nuyu waa Gambie Thiam maa ngi koy siyaar président Sénégal bu Gambie suma doomu noonu la ku mu la sonn ci man la di nuyu waa Gambie yëpp di nuyu ñëpp di nuyu suma njaboot bu baax a baax di nuyu suma ay mbokku jigéen bu baax a baax di leen wax ne ñooy suma ndey nañu ñaanal bu baax ci combat bi ma jëm incha allah suñu borom defal ñu ci ndam ci barki maam Cheikh rek di nuyu waa Kawsara Fall ak waa Ndar Fall di nuyu waa Kawsara Fall ak waa Ndar Fall di nuyu Baye Fall yëpp ku lëfum di nuyu sama jigéen suma xarit suma sang soxna May Fall ak borom këram Seydi Gissé wasalaam yàlla su waaw mais di sant yàlla bu baax a baax di rafetlu toogaay bu baax xam nga suma adversaire ma koy santaat bu baax waaw le fait que mu am courage jël combat bi di sant bu baax a baax di nuyu le grand Fabrice Alouche depuis la France di ko sant ba def gërëm xam nga di nuyu xam ne mooy coach Bakary di nuyu Père Allé bu baax a baax xam nga di nuyu waa Médina encore une fois Fass de Tapé Colobane di nuyu ñëpp xam nga di nuyu suma village ma waa Ndiawa Séeréer Ndiawa Escale Ndiawa Bër Ndiawa Socé ak 75 village ko yëpp di nuyu suma papa xam nga di nuyu suma yaay xam nga di nuyu waa ndox mi waa Mbunde ñoo jor Jërwaal xam nga Baasul Basaar xam nga di nuyu waa Gambie bu baax a baax suñu baabu Riyad Aziz suñu baabu Cheikh su Mbourou di nuyu waa Kolda yi waa Guinée Bissau yi di nuyu waa Ndar yi bu baax a baax waa Yaraax yi Mareyeur yi xam nga di nuyu waa Diourbel tam bu baax a baax di leen sant ba di leen gëm sama gars yi may àndal nag ak sama mag mu suuf këram laay dem jëli avance am pour wan la ni man déggoo ma ñu xàmmee nañ piis ak reket bi waaw wàccal nga tëtal ma kër Gamou Gueye booy sama yóbbal damaa bëgg mu yegg bu Gamou ñëwee ne na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg dañuy daje duubal na fi kër gi yëpp yëngal na kër gi yëpp fekku fi kenn ay jigéen rek la fekk si kër gi